ana waa ànd sàmm jikko yi lu ngeen di xaar pour wax ci lu mel nii après ci laa xam ne ndekente xeex yëpp daal ndekente xeex góor jigéen ñi ci gën a metti man gis naa fi kuréel bu nekk di xeex lu ne ñoom ñëpp am nañ ci droit ku mu neex nga former sa kuréel loo jàpp ne tegawul ci yoon nga xeex ko amul benn problème waaw am ñu former seen kuréel bokk ci seen combat xeex góor jigéen après ñu ne la comme yow yaay xeex góor jigéen yow moom lépp yaa ko war a xeex lu jóg na nga ci wax waaw lu tax du ñu introsé benn kuréel bu dara xewee lu dul yéen waa ànd sàmm jikko yéen a doon xeex góor jigéen kon kaay leen wax kaay leen xeex ak nangam mu mel ni que yow la ñuy liggéeyal yow da nga am sa combat doo ko xeex rek am nga sa combat booy mëneel ko sa bopp ñun de musuñoo gis ci dëkk bi loo xam ne dañ ko war a dénoncer ñu taxaw di xaar naan ana ñoom diw kaay leen wax ci déedéet jëlal sa responsabilité nga dem xeex loolu yow waaw kon kay kenn ku nekk assumer sa combat rek ku am sa noon mbaa nga am koo bëgg a xeexal bis bu ko xeex jotee jógal rek nga waaxu di wéy ku la ca fekk rek ngeen ànd bokk ku la ca fekkul sa affaire la ah ñun de noonu la ñuy def ñun moom bu dee sa jotee dañuy jóg rek avancer ci kaw wax ñëpp ku ñëw baax na ku ñëwul sa affaire la waaye ñëw ngeen wala ay naafeq ngeen Oustaz Makhtar loo ko mën a waxal diine ji da cee liggéey lu rëy yor daara alquran di jàngale xam-xam di mokkaloo ay xale alquran ba pare nekk nit ku dëggu du ku ñuy influencé di ko wax loolu la neex ah xëy na ku ko sori nag mën nga ko wax waaye ñun bokk nañ ci ñi ko jege te xam nañ ne ku dëggu la waaw te kenn mënu ko neexal mbaa nga xupp ko mu waxal la li nga bëgg loolu mënut a nekk ku jub la parce que fii Sénégal ku fi jubul nga taxaw ci pénc mi wax yenn yi du def ñetti fan ñu génnee la sa njubati Sénégal moom boo jubul neel patt nga toog su ruq waaye juboo taxaw ci digg pénc mi di wax ci lu ne ma ne du def ñetti fan ñu génnee la sa njubati nga noppi gëm naa ne kenn mënu ko génnee loolu ndax nit ku jub la te ku dëggu la ku ragal yàlla la waaw su ko defee yooyu tamit ñu di ko bàyyi xel danañu yàlla suturaal